sëtu Serigne Touba di doomu Cheikh Mamadou Fadil waaye di jàmbaar di royukaay ndax royukaay gi dama koy wax fu mu nekk fu mu newut la ci ëpp solo mooy kenn du jaare coom jam yoon wi kenn du jaare coom yëpp yoon wi ndax sariya ak xaqiiqa ji nga xam ne lii lépp dafa war a méngoo benn manqué wu ci boo koy xool ci digg mag sariya da ngay jàpp ne ab sunnu yi la boo xam ne nekkul mu tasawuf donte mënuñoo tàggoo nag ndax sëriñ bi ko wan tafaqaha bila tasawufi fa zu tafasuqin sarixin fa arafi wa man jakun bi aksisa fa innahu ila tazanduxin amalo sha'nahu kon loolu waxi sëriñ bi la waaye ñaari wetam yëpp boo dikkee ci mbirum sëriñ bi it noonu la ko itteele yoonu ñor ko man mi di wax ak yéen de saa su ma woowee nee na dama laa soxla bu ma ko nee may ñëw sax du ko nangu te amu ci benn boo xam ne mas naa génn yitte yoon wi ak yitte réew mi ndax xalaat yu bari xalaat yu am solo lay xalaat te na mu ko gëmee it ak na mu ko yégee nen la koy waxee te du ci gis bopp du ci wane boppam kon nag loolu doy na sëkk te loolu dafa yoon wi daa war a am ay modèle yoo xam ne day dalal sam xel ci li ci sa kanam ndax mbirum Sëriñ Tuubaa moom sëñ bi ñàng na ko defar na lépp dara du yàqu kenn mënu koo jéem a gën a jagal ndax daa jag ba noppi waaye kenn mënu koo yàqit ku koy jéem a yàq yaa ci yàqu waaye nag la Cheikh Mouhamadou Moustapha daa wax nee na Sëriñ Tuubaa àtt na lépp waaye nag Mouhamadou Moustapha juba ko doy kon nag buñ sañoon ñun ñëpp ñu mel ne moom ci wàllu jub ak wàllu dëggu ak wàllu di défendre l'islam ngir yàlla kon nag yéen bu ngeen ko jëlee misaal loolu na leen sëkk